sama belle-sœur bi moom du nangu seetaan télé ci salle bu mag bi ci sama salle rek lay seetaan ndax nee na xale dañoo bëri bu léegi sama salle lay ñëw te sama jëkkër guddi day liggéey journée bi day nekk di nelaw ci néeg bi léegi loolu yëpp commencé di ma tourmenter te man matin bi damay liggéeyi ma ne xaaral parce que commencé naa daal mijoter installé caméra sama néeg affaire yi di dem ba ma mën daal fàttee naa sax mbirum caméra bi ci néeg bi ak bisu bi fàttee naa ko ndax ay weer la affaire yi tege daal benn bés rek ma génne sama caméra bi di xool rek te vidéo bi récent ñu bàyyi affaire yi ma bàyyi ba ma fàttee carrément ñu nekk ci man daal maa gis vidéo boo xam ne sama jëkkër yéeg ci rakkam pare ci rakk ji yéegaat ci kawam ñoom ñaar ñu la koy joxanteel vidéo bi comme film laa doon seetaan man daal commencé di yuuxu tuut traumatisé carrément ma daw ci sama meilleur ami bi ma jooy ba sonn mu consolé ma mu ne ma lii nan ngay def li nga wax sa jëkkër danga ko doon espionné wala nan nga war a def Tima Aïcha lii a tax ma contacté la nan laa war a def instant bi nii damay jooy rek mu ne ma lan nga am ma ne ko damaa feebar sama xel neew sama liggéeykaay nii sama liggéeykaay na rek laa koy wax ba tey waxuma ko dëgg bi sama belle-sœur bi mi ngi may consolé di kii mais moom it tamit xamut la maa ngi jéem a def semblant mais semblant bi mënatuma ko parce que souvent damay yuuxu ci kawam def ay affaire xaw ma nan laa war a def Tima Aïcha li tax mu contacté la soxla ay conseil parce que sama jëkkër bëgg naa ko wax li ma gis maag moom juróomi doom lañu am suñu taw bu jigéen bi belle-sœuram lañ ko tuddee jeexal naa sama biir fan lay dem ma divorce wala ma toog wala ma wax ko dëgg bi wala ma ne ko mu jël distance ak rakkam nan laa war a def jàppale leen ko jox leen ko ay conseil ndax moom it ci crevette yi la bokk situation bi doy na war a def mu wax jëkkër ji dëgg wala nu mu war a def mu divorce wala mu des ci sëy bi ndax fu mu ne ni mi ngi am juróomi doom ci biir sëy bi nan la war a def situation bi ñu régler ko mais crevette jox leen ko ay conseil yow tamit boo amee sa histoire n'hésite pas nga ñëw Instagram wax ma sa histoire ñu mottalante fii kër la boo xamante ne dañu mottalante donc moo ñu tax a jóg bisous mes crevettes je vous adore. ànd ak sama ex di ko yendoo di ko fanaanoo di ko tëddee di ko nelaw lépp lu may def sama ex mi ngi sama wet te sama jëkkër nee na sama ex bu continuer di nekk sama wet daf may fase te sama jëkkër nee na ñaar dara moom du ci dugg pour dëddale ma ak sama ex mu nekk lu metti lu may dund bi ma nekkee xale dama am sama copain boo xam ne ñaar ñu génn bu nekkee xale nekk ay ado bu ñu màgg ñu décidé nag dañuy sëy sama copain bi bu ma ne ma daf may tàkk le lendemain ma dem def tatouage boo xam ne turam laa ci bind man ak moom ñu sëy bu ñu sëyee mariage bi mu neex lool wante sama copain bi yaayam musul bëgg suñu relation ñu nekk ci noonu bu ñu duggee suñu deuxième année de mariage coow li bëri lool mu ñu commencé am ay problème yu dul jeex ñu décidé divorce ci jàmm noonu la ñu divorcé wante man tatouage baa ngi ci man tatouage bi nag turam moo ci nekk man ak sama cousin ñu gisante bëggante commencé di génn sama cousin décidé daf may tàkk wante sama cousin musul remarqué ne tatouage bu nekk ci man sama turu ex moo ci nekk musu ko remarqué ba ñu sëy suñu guddi noos la sama jëkkër découvrir ni sama turu ex moo nekk ci sama yaram mu nekk lu ko décevoir trop parce que musu koo seetlu mu nekk lu ko métti lool mën naa ne depuis jour boobu ba tey aw ma ba neexu sëy chaque jour daf ma koy rappelé naa ko génne sama yaram te mu ñaar dërëm du ci jaar sinon dina ma may sama baat fu mu nekk ni dama jaxle te man liggéeyuma yoruma xaalis lam may jox da koy natt xool ba xam mën naa ci génne tatouage bi ou pas man nag aw ma beneen solution ndax li xaalis xaw ma nan lay def pour dindi tatouage bi ma jaxle complètement Tima Aïcha ma soxla say conseil soxla say avis xam nan lay def ci situation bi ma toll jaxle na ay les ados mbëggeelu indo comme niñ ko waxee jamono jooju mbëggeelu indo lañ wax mbëggeelu indo bëgg nit ki ba dañ jox tuuram ñaaf ko sa yaram princesse li nga def kaala je sais pas man de maa ngi def ay tatouage sama yaram mais jamais ma jël nom de qui que ce soit pour def ko sama yaram non je vais pas te blâmer xamoon naa danga ko bëgg mbëggeel mooy tax moo lay aveugle di nga def lu nekk pour la personne te requin yi jaruñoo defal dara de marque taal li ma lay conseil mooy utal solution
xoolal fi nga nekk xamoo nag ban dëkk nga nekk mais utal solution nan ngay def pour dindi tatouage bi soit nga def tatouage plus ci kaw genre nga def benn cœur wala def benn fleur ci kaw loolu mu nekk benn tatouage jéemal xool lan ngay jaay jéemal xool lan nga mën a def benn petit business xam nga def ko am ci xaalis parce que nee na mënu koo xool c'est vrai dafa métti ci xol danga koy jël ci yow rek nga jàkkaarloog sa jëkkër ngay def ak sa jëkkër nga nekk ak moom ci kaw lal bi ngay gis tuuru exam ci dënn beeg ton c'est pas facile tu vois ce que je veux dire donc te en plus comme il les menace et tout ça donc voilà man duma ne la nga divorce te yaa ngi jóge ci divorçaat parce que tatouage bi donc trouver solution boo trouver rek di nga am solution princesse jéemal jaay jéemal xool nan ngay def soit bu la joxee nga génnee ci jéem a teg côté peut-être 1-2 mois di nga am loo xamante ne di nga mën a def tatouage boo xam ne dina mën a camoufler tour bi mu nekk tatouage boo xam ne ça sera joli un cœur ou quelque chose comme ça mais boo xamante ne du moom tuurama bul defati ay tour ay synonyme de qui que ce soit ci sa yaram defal sa plaisir bopp loo xam ne sa plaisir bopp lay doon mes crevettes ñoo leen ci commentaire yi ñu jox ko seen conseil jox ko seen avis mu jëpp ci gën yow it tamit boo amee sa histoire n'hésite pas ñëwal Insta lien bi ñëw sama bio surtout sama barre d'info mais avant de partager sa histoire da ngay abonné like vidéo bi nga mettre ko en favori nga partager ko te nga ñëw ci commentaire yi nga rejoindre aussi sama réseaux sociaux ça me fait toujours plaisir sur ce plein bisous mes crevettes. mag bu góor moo yàq sama àddina def ma caga def ma jabaram ba may am 6 ans sama yaay génn àddina ñu jël ma dénk ma sama tante mu sonal ma toroxal ma sama mag décidé ñoo jël ma bu may am 15 ans kenn mënu ko ne déet ndax maag moom ñoo bokk ndey ak baay mu jël ma indi ma këram sama mag jël ma jabaroo ma def ma caga ay góor di ñëw di ma tëddee di ko jox xaalis ma nekk ci cirque boobu 19 ans ma dund fa lu metti sama mag ñamewuma ko tellement que traumatisme bu ma teg daf may dóor duma ko sañ a xool ci bët àdduna ba ma teg ba tey ba suba sama yaram yépp a ngi yàqu ay cicatrices ndax méttitu àdduna ba ma teg jamono jooju nag mu am waajoo xamante ne da daan ñëw waa ji dem nag ba mu xemem ma bëgg ma waa ji bu ñëwee day jox sama mag xaalis waaye bu ma tëddee noonu waa ji rëccale ma wante waa ji dafa am jabar waa ji noonu la ma jëlee yóbbu ma kër benn xaritam bu jigéen boo xamante ne ci mbedd mi la nekk tamit waa ji temps en temps mu ñëw jox ma weccet ma téye mais mbir mi mënta demee noonu ndax xale bu jigéen bi commencé ne ma tamit naa commencé di fay sama participation parce que moom du sama yaay du sama di joxe boppam man ma toog ci kër gi ma nekk princesse noonu man aussi tamit ma décidé di ko topp noonu laa koy topp ba benn bés ma tase fa ak waay yoo xamante ne tey gi moo nekk sama borom kër waa ji ñu def connaissance di invité ma ñu jël verre ma expliqué sama histoire waa ji ne ma noonu li mënu nekk ma ne ko bien sûr ma wax ko li ma dund waa ji ne ma noonu lii foog ñu dem police ma ne ko ñemewumaa dem police sama mag fu mu nekk ni moom nu ma koy rëccee à vie lay ut wante pour dem police jàkkaarloo ak moom mënuma ko noonu waa ji jàppale ma waa ji nag mu bëgg ma waa ji def tout mu takk ma waa ji ba ma takkee mu indi ma ci wetam maa ngi nii Italie yor naa 3 doom tey gii dama am courage partager sama histoire sama mag bu góor ba tey bu suba tegguma ko bët xaw ma fu mu nekk ci kaw suuf sama tante aussi pareil mais yenn saa yi daf ma indi traumatisme boo xamante ne ni jéggi na dayoo su ma xoolee samay doom rek damay am mettitu àddina damay jooy damay ragal damay tiit dama nekk koo xamante ne ni tey gi damay protéger sama doom duma sañ sax dem liggéeyi bàyyi sama doom ñoom kese demewu ma leen yóbbu kenn ku may téyel samay doom bu ñu commencé mën a dem école ci laa commencé mën a dem liggéeyi sama jëkkër macha allah jëkkër joo xamante ne ni mu jàppale ma bëgg ma jële ma ci mbedd waaye mosuma ne ma ci mbedd laa la jëlee daf ma jël téye ma comme doomam téye ma comme xaritam téye ma comme jabaram ci ma Aïcha ma gisee story time ma partager la sama histoire pour sensibiliser képp koo xam ne yaa ngi dund li bul ragal bul tiit génnal nga wax même bu dee ci koñ bi nga nekk génnal nga wax wala nga dem police ndax man lii ma dal lii ma dund budul tey ji waajooju nga xamante ne ni moo doon ñëw di ma tëddee ba génnee ma ci sëpp bi ba tey maa ngi ci ndax ragal gi ma ragal sama mag duma ko ñeme xool ci bët tellement que traumatisme ba ma teg ba tey ba suba maa ngi am ay cicatrices ci sama yaram. mes crevettes audio yi bu ma ko doon déglu sama yaram da doon daw sama yaram dina doon def nii ba kañ sama xol dafa fees su fekk parce que dafa metti sa rakk
mais est-ce que j'arrive pas mais putain en fait benn deret yéen a bokk ndey yéen a bokk baay seen yaay mu jóge fii sa rakk mu war a nekk sa yaay boobu mu nekk jigéen mu war a fait ça m'a fait hyper mal ma belle courage xoolal tey fi nga nekk moom xamoo sax fu mu nekk ba xam moo ngi leer na ma ni moom ci cirque boobu tey jii mu ngi dund koo kii même propre doom moom sax mën na ko teg lii yàlla ngi lay tàccul macha allah defar nga sa famille yaa ngi am 2 doom dundal sa dund fàttee ko li ma lay wax metti na torop nag pour génne loo xam ne moo nekk le passé c'est très dur mais comme avancé nga ba yegg fii continuer avancer mais maa ngi lay remercier ni nga génne ni nga waxee pour sensibiliser nit ñi képp koo xam ne yaa ngi dund lu mel nii génnal yàlla dogal na ni tey réseaux sociaux yaa ngi fii tey di maltraitance am na maltraitance yoo xamante ne ni nee naa warta mënta nekk au fait warul mën a nekk ci jamono ji ñu toll képp kuy dund violence viol muy sa papa muy sa mag muy sa tonton maa ngi ñëw nag am na fu may ñëw foo xamante ne ni fu garaaw leer na ma ne lii loolu duma leen ko may weekend bi lundi bi laa leen koy may ñu continuer di ci wax ba fin de semaine oui papa yi ñoo gën a garaaw ñoo gën a dangereux yow saraka ngeen bokk ndey bokk baay nga violé ko yàq àddinam tey jii bu dul waa jooju noonu ba tey mi ngi ci sa cirque waaye yàllaa ko jàppale yàlla génnee ko ci mes crevettes ñëw leen ci commentaire yi képp koo xamante ne mës nga dund violence bu mel nii muy sa tonton muy sa mag muy sa rakk ak ku mu mënta doon buñ la lambaatoo teg la loxo génnal nga wax mbéj ko boo ko sañee mais bul toog naan dama ragal damay tas famille wax non génnal nga wax parce que lii dafa en fait c'est trop dafa bëri ba kañ man ça me blesse ça me fait hyper mal dafa metti viol moo nekk loo xamante ne mun ma ko supporter boo bëggee joxe sa bopp nag joxel sa bopp sama bopp maa ko moom su ma amee envie jox ko nit daa ko jox gratuit mais nga violer ma fekk ni bëgguma ça c'est très dur nga jabaroo ko di ko tëddee pare ci loolu ay góor ñu ñëw ngay encaisser xaalis di joxe sa rakk c'est grave sur ce mes crevettes ñoo leen ci commentaire yi ngeen jox ko seeni conseil jox ko seeni avis mu jël bu ci gën man nee naa leen saa su nekk lii moom may gën a jox courage di jàkkaarloo sama micro di leen partager la histoire parce que am na ñoo xamante ne nag duñ sax am na xale yoo xam ne déjà ñoom xamuñu sax ba xam yii ñi ngi xew moo tax xale yi def leen très attention képp koo xamante ne yaa ngi dund maltraitance génnal nga wax boo sañul wax man maa ngi fii sa crevette dinaa partager sa histoire boo amee sa histoire nga xam ne loo xamante ne moo ngi leen métti te sañoo jàkkaarloog sa caméra bi pour partager ko ñëwal fekk ma Instagram dinaa la partager sa histoire sama lien bi mi ngi sama bio sur ce mes crevettes plein bisous ñëw leen ci commentaire yi ñu gën koo yaatal mais am naa bu gën a xesaw bi nee naa bii xeeñ na waaye am naa bu ko gën a xeeñ loolu lundi laa leen koy may ko defee ñu traité ko ba fin de semaine souvent histoire yi daf may mbéy. xool lu xaraam yow nag nga xool ko rusoo xale yi lay jàngal nga toog ci internet bi di wax ne taat la siwee kon yow seetaankatu taat nga soi-disant ustaas yi wax naa leen ne bokk nañ ci problème wu diine Sénégal ndax ustaas bu nekk youtuber nekk blogger faaw nga am content bi mooy li nga war a waxtaanee actualité moo tax seen yoon nekkul ci daara yi ci àll ba bu yàlla ji tawee ndox mi di dugg ci xale yi di leen feebar duñ leen yóbbul paracétamol duñ leen yóbbul docteur ndax ñooñu amuñ bës nekkuñ Dakar wax ci ñoom amul xaalis yàlla kese la am te bëgguñ yàlla waaye nag su fekkee ne ku mel ni benn Nabou Dash am bës di liggéeyam wax na ci daara ñu jóg attaqué ko ne dañuy défendre daara buñ di jaawale cible am ñoo ciblé di leen attaqué ak aar daara du benn bokk na ci aar daara mooy yërmande bi la alquran jàngal ak mbëggeel nga bëgg nit ñi te am yërmande ci ñoom ku la xool xam ne jikko ji rafet na te amul ci school bi jikko ji rafet na amul ci administration mu topp
dem jàngi alxuraan wala yóbbu doomam ngir bu doomam màggee mën a am jikko ji nga am waaye ñi jàng alxuraan tey ñoo dàq fen te dañuy waat ci yàlla ñoo dàq tappale ñoo dàq ñaan ñoo dàq taxawaalu bunti kër nit ñi di laaj dépense ñi nga xam ne nag dëgg ñoom ñooy ndamal dara mooy ñi ngay gis aslem di leen gis ci yoon bi ñuy jaay mooy moodu yi nga xam ne dañuy dem lakki mburu dañuy dem di dawal ay biis dañuy dem di xarmat buñ paree jàpp julli tiim seen alxuraan jàng jaamu ko yàlla dem tëddi ñaata téere tëri alxuraan gàcce nga lama yooyu ñun ñooy doomi daal ñaata nit a nekk ci administration tëri alxuraan ñaata nit a tëri alxuraan dem jàngi français am seen diplôme dem jàngi anglais am seen diplôme nekk ay ingénieur nekk ay pilote Erdogan politicien la da ngeen koy gis ci dëj mu jàng alxuraan ndax Macky Sall mokkal na fàtte bu baax te du ko yàq ñaata kilifa ci administration nga gis ñuy jàng alxuraan di ko yàq loolu nag su amee Nabou Dash génn wax li mu wax xam nga ban réponse la nitu daara war a am envers Nabou Dash mooy jëfee alxuraan ci moom waaye nag ku xamul alxuraan déggoo ko jàpp ne alxuraan ngay dundee lépp loo def la ko alxuraan du alxuraan yow képp la jigéen dafa foor ci diine ku fekk Makhtar Sarr mu ne ab ustaas la lexam yooyu mel ni beñe muy dagg santeeg jigéen ci internet mu ne ci wane ay awram la siwee ak waxi awra kon da nga gis awra Nabou Dash lan la islam jàngaloon ca Laxdari xool lu xaraam yow nag nga xool ko rusoo xale yi lay jàngal nga toog ci internet bi di wax ne taat la siwee kon yow seetaankatu taat nga au lieu que nga saaga Nabou Dash wala nga xas ko mais sa bopp nga humilier nga jël kàddu yi gën a ñaaw doo ko wax sa ndey bi la jóg doo ko wax sa sœur te famille bi nga bokk ñëpp perfectuñ am na ñuy juum ñaata nit ci sa famille ñoo def bàkkaar yu siw ci mbooloo mosoo génn ci internet bi wax ko pourquoi ngay mu daafa Seneweb ci sa tur bi mooy manque de personnalité ab oustaz buy ndamoo ne man la Makhtar Sarr Seneweb pour ñu mën a xam yaay kan mu tëkku Nabou Dash public li ngeen di ko gis waaye sëñ Abdoul Aziz Sy Dabakh dafa moon muqaddamam bu nekk Côte d'Ivoire ma fekk ko fa mu ne ma sëñ Abdou daf ko daan wax ne ki tiim doomu aadama di ko tëkku ak ki doomu aadama tiim tëkku la nga tiit ñoom ñaar ñëpp a yeb yàlla kii tëkku xam-xam ba mu yaakaar yàllaa ko moom kattanu jëf ga yàllaa ko moom dogalu jëf ji yàllaa ko moom ki lay tëkku ni mu óor la ne yàllaa amee dogal sax moroomu doomu aadama boo xam ne day puub di saw di tëddee jigéen lu neex toog na la dama lay nga gëm ko ba mu jax tëralaa nelaw yow da nga yeb yàlla Makhtar Sarr ak say gàngo ñaata dog ngeen def ñaata wirda ngeen wirda te maa ngi Amérique yi da ngi Sénégal Amérique a dàq Sénégal su ma wërsëg tey la gën a yokk su ma xam-xam tey la gën a yokk tey laa gën a jege yàlla maa ngi leen di xamal ne seen ñaan nanguwul yokku leen ndax ñaan yooyu la yàlla soppi defal ma ko barke ba ma sant ko te fu nekk ngeen wirda lu ne ngeen suul jël suma tur def lu ne yàlla dugal ma première classe jaaruma Nicaragua de man xam naa ay mbàkke si deret ak ñeseen ci deret ñu fay 5 millions jaar Nicaragua ba tey amuñ kayit Amérique man dama ñëw dugg ci billet bu cher tëdd di nelaw ba Paris ma tëdd nelaw ba wàcc New York te ba tey ci jàmm laa ne te li may def man bés bu pare bés bu ma neex laay ñëw Sénégal te su ma ñëwee dinaa leen ne ku ci xam ne sa bàyyi la jur te xaraf nga kaay li nga mënoon ci man nga def te suma business bi ngeen doon xeex toog naan àndala buréem bi garabam bi tey la gën a dox yéen ñi nekk ci daara laay laaj yéen ñi xam daara seen diggante ak yàlla ñaata nit ñu ngeen bokkal dara ngeen óoloo may seen doom parce que xam ngeen ne seen jikko yi baaxul lu waajo waxoon taalibe ku ko rey nga sëriñ ku ko bàyyi nga saay-saay ñaata yoon ngeen jàng sàcc ci daara sàcc mango sàcc ceeb sàcc yére sàcc nangam ci daara yi ñaata sëriñ daara ñooy jàpp xale yu góor di leen tëddee muy ngóor jigéen ya ci école yi di nga dégg ñu ne xale bu góor moo tëdd ak xale bu jigéen waaye góor tëdd góor ci daara yi la ëppee ay caméra laa def suma daara suma ñaari ustaas maa ngi leen tëj ci kaso te kenn yëgul bu yàggul benn ustaas tiim 27 xale yuñ xam am na ñuñ xamul di leen violer waaw ñaar fukki xale ak juróom-ñaar ñëpp ndax da doon affaire bi mu daan jullee moom la daan lar ci néeg ba si la leen ko daan def su paree mbubb ngegenaay la koy fompe ñaata nit leen biralee ci daayira yi waxuma daara sax waaye daayira yi laay la taalibe diw la nga dem ñu laal la ba nga bëgg a dee biral waa su fekkee ne da nga bëgg a defar nga dem fi nga yaakaaree yàlla boo dee góor ñu tëddale boo dee jigéen ñu làmbatul fan nga jëm ndax ñi da leen di baaroom ñi mu leen koy màcciloo ñi mu leen koy sabaj kon kay àgg na ci seen kaw Makhtar Sarr yow yaa ngi dugal ay numéro compte ak numéro Wave pour nit ñi jox la xaalis nga ne juma ngay tabax kenn amul droit laaj nit xaalis ci juma nit ki mooy am cooy sam dem tabax juma te wax naa leen ma ne Sénégal seen juma yu bëri yi amul njëriñ tey ngeen dàq fen tey la sàngara gën a jar jigéen ñaa ngay cagatu góor jigéen yaa ngi yokk nguur gi ay tappalekat leen te ku dul chrétien jullit amul seen nguur amul njëriñ toj leen juma yi def ko liggéeykaay pauvreté wàññeeku arrondissement bu ne benn juma doy na ci ndax juma den ko def pour politique l'islam ngir ngeen doon benn kon oustaz Makhtar Sarr yow gàcce nga ci daara ndax jikko daara dëgg bu nekkoon ci yow war ngaa mun a xam ne Nabou Dash yàlla nattu na ko mu jaar ci ay naxar yoo xamul musuloo ko wax massa musuloo ko jàppale téewuloo sa dog ñaanal ko mu góorgóorlu nga ne da ngay téye sa dog ñaanal ko mu xala ko yéen da ngeen foog ne lu yàlla Samba Paté Badiane
keroog bi Moussa waxee la muy wax def la muy def ba suuf di ko lekk Xaaroona di ko yuuxu naan ko baal ma ba suuf lekk ko ba gisatul xam nga lu ko yàlla wax Moussa xam nga lu tax bi la Xaaroona di wax baal ma baaloo ko Moussa na ko déedéet mu ne parce que bindoo ko man mi ko bind su ma noon baal ma baal diggante yàlla ak jaam bi dafa xatta sew kenn xam ko te ku ne fa ngay yéegee na ngay yéegee ci yàlla bokkut ak sa sëriñ bokkut ak sa ndey nii sa baay yàllaay noonu mel waaye nag laa xaar wa ku réeree yàlla boo meree rek foog ne yàllaa mer da ngeen di fexe ba seen cër yi nekkal yàlla seen làmmiñ yi nekkal yàlla seen xol yi seetlu ba mënatu leen a mere doomi adama su boobaa nag bu ngeen meree yàllaa tax ngeen di mer te moo leen daate waaye mer yóbbu sa téléphone nga nekk blogueur ba pare nga monétiser sa chaîne ku seetaan publicité ñoo xam ne na xaalis ngay wut ci tur yi ne da ngay duul rek naqari nga deret xol bu bon nga am maanaam nit ñi dañ lay xool xam ne yow sa xol sellul wallaahi tallaahi nit yëpp yëg neen ko parce que nit ñi mën nga leen a ëpp xam-xam nga leen a jàng dina waaye ko sa xol seet ñu xam ko parce que xol rek ko mën a gis ay neen marché wal xaasi mooy gis xol bu sell xalban saliman ay bët du ko gis kon Nabou Dash ñu ngi lay muñloo di la wan ne munoo wax ci daara lu ko amul daara yi lu ne fa am du tee nag am na yu baax waxuñ yu baax man yu bon yi laa wax képp ku gis ne rek li may wax am na sa daara yow laa wax ku mu amul sa daara waxuma la toppatool sa liggéey demal fii yàlla moo fi nekk ku dul yàlla neewu fi ñoom ñëpp balaa seen soxla di faju seen daayira yi ak gàmmo yi nit ñi leen koy tuddee ngir yaakaar ci xaalis lu nekk seen néeg nit yee leen ko may amuñ benn cër ci yàlla lu leen naqare ñu daw ci procureur dajaloo naan dañuy def dog seen dog yooyu nga xam ne kuñ ko defal nga tekki neen may nit ñi jàmm de wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaamaaleykum gay société boobu su amee ku mel ni Adamo su wanewul lëf mu ngi wane baju su ko wanewul mu ngi wane kooy su ko wanewul mu ngi wane ñaar ñi doon kattante su demee ba nit kooku relevant in the society télé yi di am programme en direct mu cay woote ñuy sawar ci ne Adamo dugg na suñuy musicien suñuy sëriñ suñuy ustaas suñuy homme d'affaires suñuy entrepreneur suñuy administrateur suñuy njiiti aada ak cosaan suñuy ay star ak célébrité mën a jokkoog moom bay xaritoog moom di fier ci xaritoo bi ak doomi xaram boo ci nekkee day mët islam lu mu sellee nga dem ba am ci cër ne sëriñ nga di xaritoog Adamo xam nga lu tax bandi bu sol mbubbu lislaam nga pour ëllëg soo bëggee saaga benn sëriñ mënoo koo saaga Adamo saagaan yi fi doomaraam ak imbécile yi nga nekkee yow sëriñ bi nga bañ Adamo expose ko benn ñaareel ba da nga bëgg soo bëggee toroxal sa moromi góor te ñeme woo mënoo ndax yaa ngi Sénégal loi bi dali rëq sa ndigg nga utiliser Adamo mu defal la ko beneen bi da ngay gis ñi nekk ci showbiz bi loo mën a doon da ngay xaritoog Adamo pour ñaari mbir sa yëfi doomaraam yi nga nekke ñu nëbbal la ko ragalu ñoo njaalo ragalu ñoo fen ragalu ñoo loru gor waaye ragal neen seen ñaawteef dem ci internet bi ndax day yàq seen soi-disant image moom leen gën a fonk ci àtte borom bi soo bëggee toroxal ak gor nga jox ko Adamo wax na ko nekkul Sénégal fu muy jëlee image fu muy jëlee audio fu muy jëlee doomaraam yi nekk ci industrie bi ñoo ko koy jox ngir dóoree ko seen morom mbiri Abdoulaye Sylla bi mu ñëwee ñu bëgg koo xeex ñuy jox Adamo information mu doon benn élément boo xam ne toujours dafay utiliser société bi négativement pour gagner moom ñëpp di nelaw moo tax ma ne université Cheikh Anta Diop est-ce que jar na ko école yeeg daara yu bëri est-ce que jar na ko question la parce que nit ñi dañuy jàng di gën a am xam-xam li am master Sénégal kenn xamu ko mais ku am master ak bébé buy nàmpa yem ku ñëw ndax leen jàll dem ba kañ bu ko daan wax suma yenn wax ma ne leen musta bëgg waali daggal na waali tubay ngem bu waali mu ngi koy xaar tey ñiy saagaloo Adamo waali neen pare ñoom it ku ci sa yaay dee dina ko sulli xorom ko poobar ko sulalaat la ko ku ci sa